waaw góor yoo feeñal ci mburu mbokk yi ñuy suivre ñu ngi nii ci jumaay Touba gi comme niñ leen ko waxee léegi rek ginnaaw bi ñu jëlee ndog yi foofu ca Jannatul Maxwa ci xalif général des Baye Fall indi ko fii ci Touba Mbacké dañuy def mbooloo mu ne ñu jox leen benn bool boole leen ak benn jëwri ñuy awlantu bool bi ba fañ koy yóbbu boo xoolee bool bu ne day am fu muy jëm ci njabootuk Serigne Touba gi bool bii ngeen di gis moo war a jëm kër Serigne Mourtala moom Cheikhul Khadim nekk ci ginnaaw jumaa ji moom la murid yi di awlantoo bañ àggee ba ca kër ga jox ko jëwriñ ji mu ànd ak moom boole koog tur yàlla ba ci biir kër gi